Assalamu alaikum mbokk ñi ñu sétane fi ci Elite Media ak seen programme Gambie suñu réew. Ah su ngeen déggé na Gambie suñu réew melni Gambie ñun ñoko momal suñu bop. Su doxé ñun la doxal, su yaxo ñun la yaxul. Comme ni ma koy waxé nak, waxtu bu nekk Gambie suñu réew lu nekk la umba way waxtu bu nekk dafa am lu ci lu muy tollot loolu lañuy sét. Ta jamono ji réré wu leen mbir ne ñu ngi ci election now against 21 December. Hein? Ok, su ko defé nak limay wax ak yeen moy tungu ne nak mom waxtu wu nek du tew ñuy nata kima am tay fegok mom suñu waxtaan dina yaatu lool dina neex lool te dina xumba duma len wax moy kan mom moy ñew wax len turam santam wax len parti bu muy saytu lan la fa ñu doora xus ci suñu waxtaan wi. Assalamu alaykum señ bi dalal ak jamm na nga def. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa salaam Mr Mbenga. Ma ngi la nuyu. Fay nañ ma. Ma ngi nuyu sa team bi, ma ngi nuyu viewers yeb ñi nga xamne ñu ngi sétane Elite TV. Bi am contenté bu baaxa baax ci programme bi nga xamne waxtane suñu réew la. Tigi. Ma ngi rappi sen Gambie Democratic Congress GDC as deputy party leader too. For my full names Amadou Ka. Amadou Ka. Wa Amadou Ka. So ñu contenté ci programme bi tamit di leema bismillah. Aïcha ñu ko dégg ndor ko koy kon Amadou Ka nek GDC deputy party leader. Congratulations kon si lolu nonu len su ko defé nak ñu xuss ci waxtaan bi comme ni ma len ko baxo rek di waxe waxtu bu nek li Gambie sunu rew la dañuy waxtane li jëmele rew mi kanam ak li nga xamne non lañ fokk ne non la politique wara doxé ak ni nga xamne non la wara doxé ñun dañ fokk way amna num wara doxé. Amadou kon fim nek ni ñu soobu ci suñu waxtaan di len laaj yeen GDC yeen nak ne tek fim nek ni lan ngeen prepare against 2021 December ñëw na mom de ay ñaar ñetti wéré ci dess wa Mr Mbenga December ñëw na first of everything nekul sa manam dañ def tek ñu ngi ci activities yi ñu ngi ci team yang ci teams yang ci ground bi in fact just by next week we are dispatching another team to go around so activities yang do ci souf ak ci souf yi non so jamono buñ tollu dafa nek jamono bo xamne jamono liggey la motax ñu gis ne li gëna upp solo jamono bi moy dem ci ñi nga xamne ñom ño yor cadeau ño yor baat moy nit ñi te ñom ñoy ñew pour make decisions in December inshallah 2021 inshallah si affaire école mo leen wara jité wala kan mo yor seen rew so su ko defé manam xagna activities ci media bi wa ñu ngi follow last month probably I hope so about a month ago or so defo nañ press conference té ñu ngi wajal benen tamit very soon inshallah pour just né parti bi waxtan na ci yi nga xamné moy nek yëngu ci biir réew mi fi tollu ni way li nga wax lu am solo la election bi ñu koy wajal bu baaxa baaxa baax yi nga xamné tamit mom lañ wara sampa nga xamné moy peg ñu wara sampa yépp ñu ngi ci comme té da ngay gis né like lu bari du jafé ci ñun parce que 2016 contest nañ elections bala election bo fekkon nañ am infrastructure all everywhere on the ground so structure ci mu ngi yeb ci réew mi yeb kon tay su ñëwé ñu wara duggal ci benen election ñun loolu benn la bo xamné am nañ ko mu nekk advantage bo xamné xëñ ñeneen ño xamné ñu ngi soga door amuñ ko waaw kon wajay mom ñu ci ko bu baaxa baaxa ba xam nañ lu am solo la election bu ama am solo la pour Gambie because liñ day wax rek moy election la bo xamné ni bu am solo la dal waaw bu am solo la bi mom waaw bi mom inshallah ñu ci wajay bu baaxa baax dal bu baax kon manam dal yeen préparer ngeen ko bu baax waaw nit ñi nak ñu ngi wax ni GDC de na waaw ndax jamono dañ dan tok deg every week wala every 2 weeks ñu gis ci social media bi ñu bind na 20 people from nakala UDP cross capet nañ to GDC APRC 10 wala 20 wala 30 cross capet nañ to GDC xam nga lool yeb ñu gëj ko dégg motax di ñi wax ne kon GDC dé na way comme ni nga ko waxé comme dé yu ak yoy non baxna kon nit ñi xam ko ñu né GDC dé yu dé ñom ñu ngi ci ron ta def nañ fi liggéey yo xamné ñu né yeen ngi koy déggé ha né kon dina len jappandalal bi di ñew wa kon su ko defé batay ñu bëgg laccé li ñu gëna ñor ndax style mama kande moy flag bearal bi wala fim nek wicc amna ak yoy nonu waaw vraiment la lore ma laal ben point bi nga wax manam comme xagn ñu neex ne GDC dena waaw xagn manam xam nga politique dafa bari affaire bo xamne manam politique lamb la rek lamb waaw waaw kon comme lu olof di wax rek wayu
mbeur am ci lamb ba moko fa yobbu hankagne so lol moy li xew tay ki nga xamne mu ngi benen bor di wax naan jidi ci deena xagne mu naam wax lu mel nonu mom moy woyam so mom lol la yobbu ci lamb bi hankagne waye boko xole tay comme ñi daan wax naan amna ñu benn yu joge GDC waaw tay bo xolé example ci gannaaw amon na ko joge GDC dem promise baron dañ ko andil GDC yeb waaw waye gis nga parti li doxal parti moy parti bu ne dafa am ño xamne ni ñoo ñu ñoo yor parti ñoy dundal parti feek ñu ngi ci parti parti melentane woko ko parce que parti da fay li ñu wax re nit lay dundé amna ño xamne dañ fa nek ñu yor gannaaw borom gannaaw yi wax ma ay doole ak yoy parce que lolou saxout waye borom gannaaw yi xamne yalla def na ñu nek borom nit yi xamanté nit ñi am jamm ak nit ñi am halaq ak nit ñi ñooñu ñi nga xamne man nañ leena xamé bu wër yu nek GDC ba tay kenn jogul GDC ma jox la benen mandarga bo xamne ci affaire GDC pour nit ñi xam ko mu leer tay ñi nga xamne ñoo doon members yi nga xamne manam bokkon ne ci ñi nga xamne suuf ne GDC sax sax GDC waaw ñi gene GDC sax sax amul kenn ku dem join benen parti mana sa ben joge fofu nonu dañ dem sampi seni parti waaw waaw comme Moussa Bachili Adama Mandiang ñep dañ dem sampi seni parti so mo lay wone pass bi nga xamne mo lal GDC neku pass bi ñi jayante ak yenen parti so comme manam lool waxtan la wax la way dañ ci gëna xoot dem nañ congress bu yagul tan Mama Kande moy ki nga xamne mom lañ tan jital ko mu nekk flag bearer flag bearer inshallah kon december Mama Kande november Mama Kande moy ki nga xamne mom la parti bi di jël yobbu IEC téwal ko fa pour mu dougal candidation pour contest election te inshallah taala december mo dañ am na mu soobe yalla inshallah kon ñoko degandor mu ne kon inshallah 10e ba Mama Kande dina am ndog lu am solo la nak 10e ba Mama Kande dina am ndam amna ñeneen ño xamne ñom tamit ñu ne 10e ba ñom mom arène bi kon su ko defé señ bi comme ñu xous ci lool nonu ma bëgga laccé xam nga nit ñi dañuy wax rek limay wax social media bi lu fi jak moko jagal waye lu fi yaxu tamit mën nañ la moko yaxa ñuy wax ne am ngeen nangato ak APRC ñu bëgga xam lool fan ngeen ci tollu wa APRC amuñ nangato ak ñom amuñ nangoto ak ñom waxtan nak doxna suñ biir ak APRC doxon na suñ biir ay jamono ci gannaaw way be legi manam nangoto ne li la moy li lolu amut so lolu lu wer la way lima bëggon nit ñi xam rek manam tay APRC ñom li nga xamne moy li gën ci ñom tay fuñ tollu ni ci rew moy manam set parti bu melni GDC ñom ñu dox and ak parti bobu nonu liko waral moy GDC parti la bo xamne lepp lo xamne dana ko def ci rew mi ci njub ak deggu ak yoon la koy tek parce que tay bo xolé tay benen mbir bu gëna doy war lu nit ñi war di bay xel damay wax ne gis nga njit dafa wara nek ko xamne ni ku wara am lumuy bagn la ak lumuy rus ak lumuy yes pour jeuf tay ki nga xamne tay yow ya jeli ya fi jeli APRC nga set say commissions nga wax lu bari ne moy njubadi ko xamne ñom seen régime def nako tay koku nonu tay at the same time nga wara jar benen bor taxaw ci mbedina man diw sangam la soxla yow ya taxaw ne ki dafa tilim ki dafa salté ki dafa ñaaw ki dafa nangam bala nit ñe noppalé ko sen nopi dallu nga taxaw ne man nak mom la bëgg kon koku war nga jangene doguma la ko xamne sax ko andak bopam la doguma la kon fofu dama bëgg rek xam nga ñun suñu waxtaan dañu bëgg mu leer han ndax dañuy indi askan wi pour ñu leral leen ñan ñoo tuuma wala ñan ñoo takal APRC ba paré ëlbeutiku ne ñom lañ bëgg ba lool kay mom fi tole ko rek gis ne ñan ñoo nekk ci nguur gi NPP ben la ci NPP waaw anasan nga waaw nguur gi coalition la won waay dedet waay coalition mom non man kay man kay mo la len sax gis nga man batay nguur gi lepp lu ma ci até coalition mbolem ño xane ño fomon coalition bi lepp lu ñu dal tay ñoma manam ñepp amul problème bu ñu mëna am rek bu ci gene ken coalition bi fuul bu ci gene ken ñom juroom ñaar la ak ben indépendant waaw ñepp ñom ma am la problème bu ñu dal ñom la ñam ñoo ñuko yobbi tay nga bayyi xel tay man limay wax rek demba wax nako benen mané ko nit ñi war nañ yew parce que tay Olof Ndiaye day wax ne ñaara man ben waaw
wa wolof daf koy wax ñu ne lu ben man fuko ko dakh waaw te yow nga dajale fuku waaw jox len manu ñoo dem ndax ñoñu so sepé kenn ci ñom jox ko dana dem lool mom lu doy war mom askan askan wi kon lool non baye nañ len non la démé man nu la gisé mbiri dal légui manam kon fim nek ni yow suma déggé sa wax moy APRC li gën ci ñom moy ñom ñu né di xéet ñu fekkasi len waxtaan ak yeen ñu nek ben ak yeen ñu liggey mo gën ci APRC mo gën ci yeneen yu mbolem parti yo xamne bo wara ñu bëgg nañu contest against Adama Barrow parce que li wër bé wër moy nguru GDC dana nek nguru xamne nguru progressif la mo nek dana nek nguru go xamne ni security dana am ci réew mi njub dana am ci réew mi wa way su fekente ne ci gannaaw man buma jangaté Mama Kande once mo son na nek MP APRC Jimara constituency hein kon mom tamit ci APRC la jogi kon yeen sen coalition foguma ne dina wara meuna metti ba tax ngeen ci waxtan way nangato gu len ak yoyu lan mo waral kon yeen sen ñaka xam nga comme limay wax nak saniwuma ken xeer nit ku ñuul dafa bëgg nguur nit ku ñuul man la lolu moko gënal mu ne ñun la xam nga yaangi deg bu baax limay wax yaangi deg ndax lolu tamit du dal suñ parti si kenn ku ci nekk su la kenn fekkase nga bëgg ko wone comme yow yaama fekkasi rek man ma wara nekk si kaw nekku ne lolou mo len dé sonal tamit non non lolou yefi njit non bi njit mom waw parti émissionnal yu nekk GDC du ci bokku té comme tay liñ lay wax manam né Mama Kande APRC la jogé wa Mama Kande fona li wër moy Mama Kande nékkon na APRC nékkon na APRC mo gëna wër parce que bu fekkone dafa génné APRC tay élé mu dem samp parti kon koku mané ñane fofu la jogé waaw ona sanga so li wër moy nékkon na a member of APRC saf na len at different levels especially as a member of parliament okay ona sanga bam fay saf tamit sa bu rafet la fa saf so kon li nga xamné mo wara tax GDC wara muna and ak APRC nekkon manam ne Mama Kande ci bopam nekkon na APRC parce que tay amna kenen ak kenen ko xane mu ngi ci GDC nekkuton APRC waaw amna xone xet tay mu ngi APRC nekkuton APRC kon issue bi watta nekane Mama Kande fa la joge wala fa la nekkon ak yoy waye dafa wara nekane ñu tekko ci li nga xamne ni moy nekk njeriñu rew mi understand nga moy nek njeriñu rew mi te lolu rek mom lay lumay wax ne moy li nga xamne mom la jiri ci present ci sen manifeste li nga xamne moy njeriñu rew mi so kon ñun parti bo seññu len di o moy gis nañ ni li fi nek tay moy ngori president Adama Barrow parce que ngor la go xamne ni manam xam nga nit sa daran dugg ci njub lang di nubu waaw understand nga waye la ngay gis tay njub lang ci kanam ñi nga xamne ño wara téré njub lang sen bari lañ koy def manam comme xam nga man rek damay bëgg mu leer waaw manam buñ ko defé sen bari ba paré sax waaw ñom sax ñi nga xamni ñoo waron téré njub lang ñoy laccé légoli sax wala ñi jëm jëmé doolé def kat njub lang yi mom lañ fa gis tay so kon réew momu nguur go kiko yor ak ñiko yor wallahi ku ne xamna du yobu gi réew kanam manam dal nguur élection né yeen digeen ko wi GDC mo pou yakar mbolen parti parce que déjà mo pou yakar mbolen parti waaw ci naka tay bo jélé NPP ñom leen jox waaw fél nañ waaw corruption ci réew mi kèn xamu num tolati waaw understand nga manam dafa gëna yok sécurité amatu ci réew mi waaw tay jaay kat bu né bo xey yow yaay da ngeen daaji ben paquet biscuit ngay daaji waaw gëné ben biscuit jaayé juroomi dërëm kenen ñew 5 minutes after ci ben paquet bi nga jaay ko $15 lol ci nguru ana barol xam kelifa amatut kenn ko ne fa nga nek ya fay sa buri bop manam comme price control tamit lu wara am la ci dekk bi kon manam xamne waxuma sax manam nga ne li da ngeen ko jaay li force waye li nga xamne ni moy lu jaadu ci business ñu diko doxale nonu ci business tegi waye bu fekke dafa dem business kat yi witness nguur gi mu nek daf ko choono ci kaw nit yi kon boba nguur gi warona mëna am fayda at least bam ko jaral sax mu jog ben yon jema régler mbiri so nguuri ji di ci du nek am nguur xamné da tok sétane kenn ko né def la neex manam duñ forcer kenn ci loy def kon suma la way nak doguma la su démé ba kenn am gis ko xamné gis na né mom ité wala intérêt mu upp intérêt réew mi ak nit ñi lool da né taxaw gis né stop na waaw ndik waxtu bu nek damay joy né buñ leen di gis suñ bop nañ leen ni gis réew mi nañ leen ni gis gambia asa nison nañ motax ñu né gambia suñu réew comme yow lima jangat amna ño xamne taxawon nañ ne
nguur gi fi joggé jaayna mbour jaayna farine jaayna keri jaayna mata jaayna jeun jaayna yap jaayna nak jaayna xar lool yépp wax nañ ko kon yeen mu melni suma jangat yeen su ngeen ñëwé di ngeen def lool pour dimbalé askan bi dédét waxuma ñun dinañ dugg ci jaay pour dimbalé askan bi parce que tay nguur yow ya jité ya dé formuler policies so ñun suñu dimbalé askan bi yépp ci ay policies lañ koy def ok waye du nekk jiris yi du nekk parti bo xamné wala njitam wala dugg ci business dugg ay loxo ci business dédét loolu mom in fact ci suñu documents ak yoy nonu suñu courses ak yépp luñ téré bu baaxa baaxa baax la parce que du yobbu rew kanam understand nga nit ñi ñoo wara am doolé nit ñi ñoo wara def yoy nonu ci la rew di démé so ñu ñi lañu doolel waye ci boba nak biñu doolel nit ñi du téré dañay am policies yo xamné ni nga xamné loi mo koy sampu sine yow du la ni mëna neex rek nga jog jël advantage yi ana sanga ne yow kene ya fi am bagage sangam té ko mi problèmes ko nit ñi li la nekk di wax gis na la bu baax moy comme price control yokuté mom amut time amot kini bimu waxtu wala nexé rek ngay yok waxtu wala nexé nga wañ kon mu melni kon suñ joxé jidi ci rew mi lool dina dak waw walu ngeur gu yaram ak yoy nak mom tamit di ngeen ci wax ak agriculture ak yoy non len yépp education waw yépp bokk na ci sen policies yépp bokk na ci sen policies ñi nga am 10 points yo xamné bi nga wax yi nga wax ni yépp benn bu nekk chamber nañ ko ci 10 points yo nonu nga xamné tay inshallah election bu ñew di jublu ci dana bokk ci points yi nga xamné mom lañu waxtane ak nit ñi tay manam tay nga dem ci affaire agriculture feel gi nga xamné agriculture feel la ko ci Gambie dafa metti taw wata nekalu mëna jafé newna ci aduna rew mo xamné melna ni Gambie parce que tay Gambie mu ngi nek rew mo xamné rive moko dag ci digg bi la jaar xaj ko bout be bout ndox mu neex mo fa nek kon tay lu ngay mëna duggal ci ay pipe ay racol nga irrigate rew mi yeb nekul lu wara jafé ana sanga passé nekul sax ci geejgi mc rek waye geejgi def ay juroom benn bolong ay juroom benn ciak yo xamne yeneen ñu daw dugula ci yeneen place ci rewmi tege ana sanga kon tay li nga xamne war na nek visioni nguur moy ne pour baado la bi wara tok ñu ne tay juun jonna yalla ji tawna nga bay do am lo dundé do am lo lek juun july august ba september mu commencé di ñor nga commencé di fraature lek november december ñu ne seko bi ibini ana sanga andi la prix bu bon parce que prix bi kou koy decide moy tok negam ana sanga klane wa li baykat di bay gerte gi ma fere suma ko jende sako nangam wala kilo nangam ñata la ci manam nangam duñ xalat badolo bi lu ci manam ñom sen bop te tay li warona xew moy badolo yu xane ñoy bay ñom ñu bokk fiñu waxtane price bi tigi su te yow mi def business so def sa business ba pare noy def ngay xol li ma ci dépasser ñaata la nga ul lo ci tek pour en profit kon waro nañu am mécanisme bo xamné ni on average dañ xam badolo baykat bu ne ñaata la duggal ci alel salam bay on average nekul ken ko ne ngoy calculer waye jan ko def globally nga def ko on average kon mu leer nañu ne baykat bu xamné bay na ben kilo gerté war na sé dépasser lu ma dala sé ñaar deureum ana sa den su boba kon price bi nga xamne mom la nguur wara teural diko jende da wara nek price bo xamne warna cover lu ñoon sen problème waaw tigi sen investment force den nga tegal len profit tigi waaw warte info fu non lu gëna doy war moy tay ngene waaw lu upp ci rew mi bay kat len waaw mbay lañu dundé waaw yepp ci rew mi bay kat len mbay lañu dundé ngene ñi nak ben yoon kessé ci at lañu wara am xaaliss moy december xaliss bobu lego lek sax dañ koy noter jox mako xaar ñaari wër ñetti wër dem di lebati ay bor diko dundé balañ ma leena fay dañ ko dem fayate keneen ko dana gën ci ñak du mësa dañ ci ñak koku mom day kon li wara dag moy bay kat bi wadi jaay ben yon ci at té loolu mako def irrigation system bi la wax ni réew mi ñu fexé mu am ndox mu neex ñu péré tamit du im fofu nonu ñu créer marché ara sang bo xamne baykat bu jaay bu bay bu su ñoré amna fo koy jaayé mu yomba créateur marché bobu def link ci bitim réew fu nekk ñu dem difa jaay liñu wara def rek moy fexé bi nga xamne ni product yi ñi defar gambia melna mucci ay bo xamne mëna dugg seen marché nekk ci bitim réew den su bo baykat bi lu mbay dana ko mëna jaay programme bi la ji ci ko tek xane ñaari wër yu ne ñetti wër yu ne wala ñaari bi yu ne baykat bi dana am lu mdag lu mhaves dem jaay at bi yépp muy commencé continuer di am xaliss waaw mo gën dal comme yeen ci gatal at bi li ci baykat bi am ben yoon ci at mi neexut leen te neexut ko sax mom ba pare lolu mom do genné ndol ci rew mi da fay tax rek ndol dess fi su ko defé la wax
kat bi waxone da ngay judd ci ndol yaru ci ndol mag ci ndol ba paré eulbeutiku dé ci ndol kon mo lay dal te barki dembaré lañu gissat batay ci ngor gi ni engrais bi nga xamné sa mo lay wara jox baykat ñu dimbalé ñu ngay jël li jaay bitim rew mom engrais bi ci bopam engrais bi wara dugg ci dekk bi dekk pour baykat yi légui ñukoy jëlat di ko jaay so kon ndax ngor gi dana génné baykat ci ñak possible ah kon ndax